sante yalla du ci julli ndaxte yiw ak barke la. Alors merci à tous les jeunes qui se sont mobilisés dans ce sens là. Mo bu won profito rek ci suñu mbotay milé ngir léral ay cadeau yo xamanteni xeyna xawnañ leena gak gakal ci réseaux sociaux yi té mu jëm ci otem suñu monseigneur le djublu ci basilique popungine xamone ngeen né ay bëssangi ni mo amone benn vidéo buñu doon wasaré ci réseaux sociaux yi di woné di firndel na basilique bu popungine mel ganaw taw yi ganaw bañu téggi won itamit tollu gi nga xamanteni mom mo nekkon fofu ci kaw fofu suñu monseigneur dafa ni dëggal naam popungine dafa di liñu nane patrimoine universel té dëggal na amna ñuko yello ngir défar ko waye suñu monseigneur dafa oté ngir ñun ci suñu bop ñu jël suñu wall ngir mëna défaral suñu bop suñu basilique ndax ñoko mom ndëk la té kenen di ci mom ñun ñoko mom ndëk ba taxna mu né l'abbé Pierre Sandé Diouf bi di vicaire épiscopal biñu jaglél walum liturgie ngir mu fexé ba chrétien ñi ñëpp ku ci nekk ci ñom mëna duggal loxom ci lolé ci kaw lolu lañu firndel men numéro orange money fo xamanteni chrétien bu ko bëgg mën na ci dem soti xalissam ngeen ñu jot 20 millions yi ñu soxla ci diiru 70 jours kon nañu japp ne lolé deugul nak djublan yi bëre nañ ci dëkk bi waye lolu suñu cadeau monseigneur la makoy deugëral fi ngir ñu xamé ko non te ku ci bëggaliko ci gëna lèr mën na jégué sen curé sen paroisse ngir ñu firndel ko dalé ko demb amna benen numéro bo xamanteni mom lañu jaglél ñëpp ngir ñu mëna def li nga xamanteni modi sen doolé ak sen yéné ci borom bi mu bax nak ba xamal leen ni képp kuy défal yalla nak borom lay défal borom bopam lay défal amna benn cadeau buy naan bo leen di mayé mayé leen ak xol gu yewen ak xol gu and ak banex dégg borom bi dafa bëgg kay mayé banex donner avec joie sans contrainte sans regret car Dieu aime celui qui donne avec joie té képp kuy défal yalla bopam lay défal kon bërepp yalla gogou popangine buñu ko défaré suñu bop lañ ko défal yalla lañ koy défal ci ñun lay déllu ci kon vraiment ñu ngi ñaan chrétien yi ñu lému gorgorlu ci loolu dañuy o souvent ci mëna joxé ci mëna and ak paspas ci li jëm ci suñu jangu nañ ci jëma gorgorlu ndax té buñ ko défé ñun lañ ko défal défaluñ ko kenn défaluñ ko monseigneur Benjamin ñu ko la fi labé Alphonse Biram défaluñ ko kenn ku dul suñu bop kon nañ ci gorgorlu yalla feñu li lay di suñu pass passu xol li lay di suñu engagement suñu pastef